salaamaaleykum ami et fidèle internaute de Sunugal 24 dal leen ak jàmm yéen ak Cheikh Ahmadou Bamba alliance critique maa ngi Diourbel à chaque fois tey nag maa ngi jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Sele Mine mu nekk nga xam ne express nekk xaritu laxaat balaa may taam dama ko dane ko asalaamaaleykum Sele maa ngi leen nuyu. maaleykum salaam maa ngi siyaar Bamba di nuyu internautes yi nga xamante ne nii ñu ngi suivre émission bi di la bëggee di rafetlu vraiment invitation bi bu baax. ok di déwénati mbokk internet di leen baalu àq di leen baal yal nañu yàlla boole baal tey fi nga xam ne ñoo ngi lendemain tabaski ki nga xam ne moom mooy Dia nekk sa doomu ndey ngeen bokk li nga xam ne moom mooy groupe express daal di tëgg li nga xam ne moom mooy conseil fait sa manager ma bëggoon xam tey naka ngeen di préparé li nga xam ne mooy bis boobu. waaw mais d'abord damay nuyu waa Diourbel di baalu ñëpp àq ci bés bu tedd bi nga xam ne moom lañ jàll muy tabaski bi donc di baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq donc di wax ñëpp déwénati di ñaan yàlla nañ ko fekkee ay at yu bëri donc di ñaan yàlla def jàmm ci dëkk bi def fi naataange def fi tawféex donc ñu fekkee ko ay at yu bëri kenn bañ a manqué ñi tawat ñi tëdd yàlla yëkkati leen ci jàmm ñi nekk ci tolof yàlla génne leen ci ñi nga xam ne nii aussi yàlla jëlee na leen fii yàlla xare leen àjjana te yéexe ñu macha allah. Bamba ba may sawar di kontaan ci invitation bi ak question bi nga posé sànq muy événement bi nga xam ne ñu ngi koy xaar tey waa Diourbel mu war a nekk fête boo xamante ne nii Diourbel yëpp ñoo ko bokk parce que doomu Diourbel moo xewle donc ku wax Jaamaan wax Express ku wax Express wax Diourbel et que ñun amuñu lu dul Diourbel ay doomu Diourbel lañ lépp lu ñuy def rek Diourbel moo ko waral ay doomu Diourbel lañu suñu carrière yëpp suñu musique donc Diourbel la ñuy représenté fépp fu ñu dem drapeau Diourbel la ñuy yóbbu Diourbel la ñuy teewal donc te lu ñu am aussi Diourbel lañ koy indi suñu ay mbokk suñu ay frère lañ koy bokkal suñu ay famille donc ñun mënuñu am lu sut Diourbel donc ci occasion bi dañuy woowaa Diourbel ñu génn en masse ñëw tey ci événement bi soutenir seen doom Jahman Express bi nga xamante ne nii tey kenn dootu ko présenté ci scène musicale bi kenn dootu ko présenté à travers donc musique bu muy def à travers donc ndam lu muy am tout le temps ci musique bi ak ci façon musique bi muy def ak lépp loo xamante ne nii tey am na ko ci fans am na ko ci tour am na ko ci musique bi nga xamante ne nii tey kenn dootu ko ci présenté au niveau national ak international. Sele li nga xam ne moom mooy Diourbel dañuy tàmm seen artiste dañ koy tuutal à chaque fois parce que gis nañu concert bi nga xam ne tey moom mooy Dia mu nekk benn encore nekk artiste bi nga xam ne ñu ngi koy déggee fu ne dëkk bu mu ne mu daal di fees dell est-ce que Dia xawuta manqué ay jàppale fi nga xam ne moom mooy Diourbel. non manqué wul jàppale sax Diourbel Dia lañ bëgg manqué wul jàppale seulement problème bi mooy organisation bi des fois day xat et que des fois aussi du ñu am temps pour ñëw li ñu bëgg a def yëpp ñu def ko fii parce que ñun benn événement phare la ñu nit ñi xamee au niveau de Diourbel muy Baol Challenge Show donc di am chaque année nekk festival bu nga xamante ne nii organisation bi dafa metti et que ça nous prend beaucoup de temps boo si jëlee boo demaatee 5 mois da nga ciy nekkaat commencé waat nekk ci organisation bi loolu doon na tax donc li ñuy organiser en dehors de Baol Challenge Show du bari donc boo xoolee pratiquement dañ doon xool année gars yi dañuy wax boo yéen année ba année ngeen di jouer mais c'était juste ça parce que boo paree ci Baol Challenge Show 2 mois 3 mois après commencé waat nga nekkaat ci prochaine édition bi donc loolu moo ñu doon jëlal beaucoup de temps loolu la mais dafa am concept bu Dia indi bu ko def au niveau de Diourbel comme yendu yi muy organiser au niveau de Dakar di ko organiser au niveau de COP 21 donc yendu yooyu la bëgg a indi donc di ko def chaque mois mu jéem a def benn événement ci manège bi comme léegi am nañ benn place boo xam ne dinañ fi mën a jouer dans la journée ñu def événement ak orchestre bi ñëw toog le soir gars yëpp génn en famille comme le concept le dit en famille ñëpp toog ñi jël seen ay table ñu mën a consommer ñi liggéeyiwul dimanche bi ñu génn ak seen ay njaboot ak seen ay am di jàmm ñëw toog mu jouer leen donc c'est ça idée bi loolu la donc et que yaakaar nañu ne neex na waa Bawol et que dinañ ko ñëw partager ak moom dinañ ñëw soutenir aussi idée boobu noonu bokk ko ak moom donc di wax ni tey nag dafa bokk ci bi nga xamante ne nii bi gën a mag la muy lendemain tabaski mu def ko ndéwénal may ko waa Diourbel donc première édition Diourbel en famille avec Jahman Express en live uniquement live
tey nga nekk ak Dia ba ngeen nekkee ay ndaw ba léegi parce que jamono yi nii laa di ngeen commencé ànd ba léegi tey mu nekk artiste ngeen àndaat ba léegi seen diggante ak moom tey bis bi tamit ñooñu gisaat la ak moom tey yan qualité nga ñu mën a wax ki nga xam ne moom mooy Dia parce que bokk nga ñi nga xam ne gën nga koo xam yàgg nga ak moom nekk nga ak moom fu ne ànd nga ak moom fu ne aussi. waaw mais loolu moom dëgg la quoi juumuloo yàgg na bi ñu dalee ànd fii la tàmbalee école régionale donc ñu nekk ay little donc def CP def CI CP ba jugeendoo fi demandoo lycée Ndayane donc amandoo fa bac aussi nekk ci rab bi àndandoo dem Dakar et tout donc yàgg na quoi yàgg na du tey donc c'est un frère donc voilà ñu partagé lu bëri en dehors de la musique suñu famille aussi nekk benn suñu njaboot yi nekk benn suñu soxna yi nekk benn donc kooku vraiment nekkatul lu ñuy wax ci demi mesure quoi donc ànd bu sincère la ànd bu rafet la dañuy ñaan yàlla mu saxal ko yàggal ko donc voilà xëy na ñu bëri sax duñu comprendre au fond li nga xamante ne nii dañ koy dund en dehors de la musique parce que da ngay nekk ak nit sax ngeen di ñu leen di gis sur scène ngeen yéeg wàcc rek dañuy foog ni seen ay rapport foofu la yem quoi mais jéggi na loolu donc ay mbokk lañ ci deret d'abord donc loolu yàgg na du tey et que voilà day rafet Dia nag moom donc peut-être man su may wax ci moom gars yi mun nañu wax ni dama koy jeter ay fleurs ou bien dama koy raayal ginnaawam donc mais nit la koo xam ne Baye Fall la nit ku baax la et que loolu rek moo ko war quoi nit ku baax la nit ku oyof la aussi donc man loolu laa ko xamal donc lépp loo xamante ne nii mi ngi ci war a nekk ci famille mu ngi ciy nekk lépp lu mu war a nekk digganteem ak ay am di jàmmam digganteem ak ay xaritam wala ay fansam mu ngi ci donc voilà c'est ce qui est important loolu mooy àdduna ñun certes ay musiciens lañ c'est pas facile nag nga nekk musicien Sénégal yombul quoi li ñu naan siiw du jaamu borom yombul parce que voilà di nga bëgg loo xam ne sax doo ko mën nit dina bëgg a accéder ci yow te du ko mën te du comprendre aussi li tax doo ko mën donc yow rek yaa koy mën a comprendre donc loolu nag des fois dina la jural lu ne quoi dina la jural lu ne ñun dund nañ expérience yi dundaat ko moo tax artiste nekk fi artiste c'est pas facile mais on vit avec donc yàgg na bientôt mu def 20 ans bi ñu nekkee ci game bi ba léegi donc yombul donc mais ñi ngi dem ak passion boobu ñi ngi dem ak gëm-gëm boobu di ko dund ak suñu ay famille ak suñu entourage donc di fexe ba lépp di nice donc lépp di jaar yoon et que Diourbel di ñu gis ci anam bi mu ñu war a gisee surtout loolu parce que tout le temps rek lu ñuy def dañ sóoraale loolu fu ñu génn dañuy bëgg ñëpp xam ne ay doomu Diourbel lañu et que waruñu def lu dul li ñu xamee Diourbel waruñu def loo xam ne aussi nit day xeeb Diourbel c'est ça et que loolu mooy suñu marque de fabrique ci musique bi ñuy def ci suñu contenu ci suñu ay message ci lépp loo xamante ni nii donc bu ñu génnee moom la ñu war a wane quoi tey lan la ñu war a xaar ci yéen biir manager ba tey waaw tey show rek quoi show live band xam nga bu nice boo xamante ne nii xam nga gars yi dinañ découvrir ay yeneen affaires yu bees ak dernière single yi Dia génnee dinañ gis lu bees tax donc ak l'orchestre donc voilà dañuy wax daal gars yi na ñëw y aura des surprises nag gars yi teel a génn teel a ñëw bala muy guddi bala ñuy baare porte bi parce que dañu décider bu feesee ñu teel a baare porte bi comme day am ay xale yoo xam ne dañuy ñëw aussi donc voilà on a décidé que bu feesee rek dañuy tëj porte bi comme foofu aussi voilà bëgguñu mu am bu xante bu bari quoi waaw dañu bëgg bu feesee rek ñu baare porte bi te ticket yi instant bi pratiquement ticket yëpp jeex na table yi jeex na donc gars yi nañu teel a génn teel a ñëw ñu teel a commencé mu teel a jeex incha allah. ok yan kàddu ngay tàggatoo. waaw mais di rafetlu yow sa déplacement ak sa voilà sa invitation bi donc dañuy remercier rek staffu Express donc gars yi ñoom Milk Buguma ñoom Skype DJ Ange donc gars yi nga xam ne ñu ngi ci organisation bi nekk ci ginnaaw ñoom Jili donc voilà gars yi nga xamante ne nii bu Express xewle wala Selmaine xewle wala Jaamaan xewle du ñu xaar ku leen woo dañuy jóg sol seen dàll c'est des soldats de Diourbel
donc ay Baay Faal yoo xamante ne ni ñoom Diourbel rek moo leen ñor Diourbel rek moo leen intéressé donc ñoom laay félicité parce que depuis lors ak tabaski bi lu mu xat-xat gars yi ñu ngi ci organisation bi taf affiche xam nga nekk ci démarche yëpp yu ñu war a nekk xam nga donc c'était pas facile quoi donc ñoom laay félicité parce que ñoom ñoo ñu gën a bëgg sax li ñuy def ñooñu ko gën a bëgg ñooñu ko gën a gëm donc ñun lépp lu ñuy def rek bu ñu gestoo lu mu metti gis gars yi si ginnaaw rek dañuy gën a redoubler d'effort dañuy gën a jàpp xam nga gën a dóor mu daanu donc ñoom la ñuy remercier donc di remercier waa Diourbel aussi di leen wax ni seen doom moo xewlee donc seen doom moo ñëwaat ci seen ay loxo moo ñëwaat donc pour que waa Diourbel génn soutenir ko pour que waa Diourbel génn mayaat ko doole donc voilà ñu ngi woo ñëpp ñu teel a génn incha allah ñu commencé ko ci bismillah mu jeex ci alhamdulilah rabbil alamin. Merci.